الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. بالمؤمنين رءوف رحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله فإن تولوا
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. léegi guddi gi de mooy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, mooy guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccoon ñëw ci àddina si yàlla yónni ko muy jubal mbooleem jaame. moo tax muy guddi koo xam ne guddi yu gën yépp moo ci gën. at mi am na juróom-ñaari guddi yoo xam ne ñoo gën ci at mi. guddi ajuma, guddi suba la ñuy wari, guddi suba la ñuy tabaski, guddi tamxarit ak guddi nisfu Shaabaan. gën yooyu nag yooyu guddi ma jëkk a tudd seen ngëneel yonent bi feeñal na ko. guddi gii nag moom ngëneelam yonent bi feeñal ko ndax soxlawut feeñal. yaaram dañuy wax ne naka lay wéte ci xelam nit ku am xel bëccëg ñi di ko sàkkal tegtal naa lii bëccëg la. yooyu baax yépp di leen tax a baax mooy la ca xew. guddi laylatul qadar yàlla wax na ngëneelam, wax ne li ko tax a baax gën guddi yi mooy malaaka yi dañ cee wàcc ak jibril. su fekkee guddi gi malaaka yi wàcc ak jibril gën na guddi yi ndax loolu, kon guddi gi nga xam ne ci la yonent ki nga xam ne mooy sangam malaaka yi nit ñi ñëpp, guddi gi mu wàcc moo gën guddi gi laylatul qadar. ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuñ def gàmmo ni ko xeet wi defee léegi, ndax yonent defu ko woon ndax xelu nit di màggal boppam. waaye ba yonent génnee àddina nag da ko dale ca maas ak ñetteel ga ba fii ci tey xeet wi yépp daje nañ ci guddi gi de ñi di ko màggal di ko dundal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sama xeet duñ daje ci réer. lépp loo xam ne xeet yu daje nañ ci gannaawam rek nañu wóor ne loolu mi ngi dëppook yoonam. kon nag gàmmo bi ne ko dinaa la nettali xabaar yi yonent yee la jëkkoon ndax sa xol gën a dëgër ci gëm yàlla. su fekkee yonent ñu di ko nettali xabaar yi yonent yee ko jiitu woon nañ doon def ak lañ leen doon def ñu di ko muñ, loolu yokk na ko moom yonent gëm yàlla. kon ñun ci suñ bopp ñu nettali ñu yonent ci boppam lam doon def mook sahaaba yi mu yokk ñu gëm yàlla, loolu amul werante. moo tax ba ndaje yi ñuy daje di def gàmmo ngëneel yu bëree nga ca. bu jëkk ba mooy nit ñaa ngi daje di dundale seen alal di tagg yonent bi di julli ci moom
loolu dafa tegtale ne màggal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi ku ko màggal dal di màggal diine jim dikkee te ku màggal diine topp ko texe dal di ñëw texe dal di ñëw su fekkee nag ni ñaareel ba lii ñuy def dafa tegtale sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent ku ko sopp dal di texe te dootoo texea di mu gannaaw la ñetteel ba lii ñuy def xeetu liggéey ngi ci ndax ku ne ngi jóge këram ku ne ngi bàyyi soxlaam ñu ñëw di daje fii ngir yonent bi loolu liggéeyal ko def te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko yàlla may nga texe goo xam ne dootoo texea di mukk gannaaw ga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaam mën a amee maqaama boo xam ne moo gën bu malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam yi suñ gisee ñoo xam ne dañuy liggéeyal yonent bi duñ leen jege sax ndax jege ñaarey buur bi lañ jege ñaarey buur sandarma du ko wax dara ñaare kon nag ñi jege yonent bi itam noonu la leen malaaka yi di moytoo te liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nguur ak yonent bi nguur gu màgg la ci baatin gépp nguur gu màgg ci àddina am na drapeau te képp koo xam ne fonctionnaire am bu gën a màgg ci dëkk danañ samp drapeau ci sa kët ñu xam ne yaay fonctionnaire am gouvernement bi nga xam ne moo gën a mag ci dëkk bi mu nekk ba boo demee ci région Kaolack sax da nga ko fekk drapeau ñu xam ne kii mooy njiital ñi nga xam ne ñooy liggéeyal président ba mu nekk ca Dakar soo xamee ne kuy liggéeyal yonent bi kuy liggéeyal gouvernement dañ koy yëkkati raaya na nga xam ne kuy liggéeyal yonent bi itam malaaka yaa ngi koy yëkkati raaya bu fekkee gisuñ ko sax ñaareel ba lii mën naa bijj jaam tëdd géwénte gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent ku géwénte gis ko moom nga gis ci boppam te ko gis texe goo xam ne doo texee di mukk gannaaw la lii ñuy def itam mën naa ma ndax suñ la nii la bindab yonent mel nii la mel loolu sa xol mën na ko nataal boobu soo ko dëkkalee ci sa xol bu yàggee mën nga am gis yonent sallallahu alayhi wa sallam gis yonent benn muy ci nelaw benn muy ci xeyal noonu benn muy ci gis goo xam ne àndut ak dara loolu mooy li nga xam ne moom la wali yi xemeem tam ci la ñuy jeexal seen dund pour bëgg a am maqaam boobu guddi gii nag fukki fan ak ñaar ci weeru Gammo ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina wute nañ ci ñu ne ci guddi gu njëkk gi la juddu ñu ne ci guddi ñaareel gi ñu ne ci guddi juróom-ñetteel gi waaye li gën a wét xam ne barke yépp moom lañ jàpp mooy ci guddi fukk ak ñaar waaw ci la juddu sallallahu alayhi wa sallam ci bésab altine bés boobu mu juddu woon ci la gàddaay dem Medina ci la génn àddina itam bés lii yàlla sopp ci lañu wàccee ci moom woyu gi lépp lu yàlla soppati ko ci yonent bi ñu ngi koy def ci bés bii kon yonent bi ci sallallahu alayhi wa sallam du toog di màggal boppam waaye yàlla moom màggal na ko ñun ñi nga xam ne yaakaar ñu may barke bi yonent war nañoo màggal guddi gi le ngir ñu am cët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn buur boo xam ne bu sàggan la woon wante ku bëgg yonent bi la woon bu guddi gi jotaa mu dépassé ci àllam def ci lu nekk ba bés place boo gis am na ku ko bëgg ñi bëgg place am ñoo bëgg ko yongaan rey ko noonam ba dal di bocc gànnaay ne ko tey ma rey la kuy dox sa diggante ak man mu ne ko gàmm mooy dox sama diggante ak yow foofa yàlla dal di sànni lox waaja mu lox ba daanu ci suuf buur ba
daal di ko jàppale ñu daal di jàpp yóbbu ca kaso ga buur bu moom mucc te daf ko ne rek gàmmu gi may màggal dana dox sama diggante yow tax na ba guddi gi ñu ngi koy màggal di ci yaakaar barke buy dellu ci ñun ak buy dellu ci suñuy réew ak buy dellu ci suñuy njaboot yépp ba ca suñuy sët li nga xam nag ne la ñuy gàmmoo mooy di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci way yi nga xam ne wayoon nañ ko saaba yi wayoon nañ ko yooyu jiitu ak taabiina yi ak bépp tey am na ñu koy way ñu jàng wayam yooyu di julli ci moom di dundale suñu àll di ñaan yàlla pour suñ bopp di ñaan yàlla pour suñuy mbokk di ñaan yàlla pour suñu réew loolu ci gàtt bi mooy li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci guddi gii nag bëgg nañ nga ñàkk ko nelaw bu bët set li nga xam ne Aminatu yaay yonent ci la matoon yonent nelawul guddi ga yëpp ba saa si mujj ci guddi fajar xar waxtu woowu la yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam soo seetloo waxtu woowu guddi jotee da nga ko xam nit bu feebaree lu feebar ba métti ba tere ko nelaw bu saa soo su jotee foofu moo lëf ci nelaw waxtu woowu waxtu nangu ñaan la waxtu mbóot yu bëree nga ca mooy waxtu yonent bi juddu looloo tax ni foo de wutee ñii ne guddi la juddu ñii ne bëccëg la juddu waaye luy dëgg mooy saa si mujj ci guddi bët set diggante guddi ak bëccëg daal foofu la juddu ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam su juddu woon ci guddi fuukaree ko ci bëccëg bu juddu woon ci bëccëg it bëccëg fuukaree ko ci guddi moo tax mu juddu ci seen diggante ñoom ñëpp ku ci nekk am ci wàllam léegi nag ñu ngi tàmbali mawlid bi suñu àggalee ñiy wax ci turu président bi ñu dinañ wax min qabliha tibta fi dilali wa fi mustawdayan haythu yuxsafu alwaraqu summa habata albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu bal nutfatun tarkabu safina waqad aljama nasran wa ala algaraqu waradta naara alxalili muktadaman تجول فيها ولست تعترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبقه حتى احتوى بيتك المهيمن من خند فعالها أتتا نطق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذاك الضياء وفي نور وسبل رشاد نختلف اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء وأن تهدينا إلى سبيل رشاد يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أخلاقه غير مخلوق صنعك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق خاتم لما والعاقب بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم متى يبدو في داجي البيم جبينه يلوم بإصباحه بجل المتوقد ومن كان أو من ذا يكون كأحمد نظاما لعقل أو نكالا لمريد أقر عليه بنبوة خاتم من الله برهان يدعو يشهد وضم إلى اسم النبي لاسمه إذا قال في الخمسين مؤذن ويشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد هدي به ناقة الأتمام معتجرا بالبرد كالبدر جل ليلة الظلم وفي أطافه وهو صاحب بردته ما يعلم الله من دين ومن كرم إن رسول للسيف يستضع به محمد مسلم في الآية مسلول وأبيض يستطغى الغمام بوجهه إن الرسول للسيف يستضع به مهند من سيوف في الآية مسلول وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى اسمة للأرامل يلذ به الهلاك من آل هاشم وهم عنده في نعمة وفواضل دامت دار النصارى في نبيهم واحكم بما شئت ما تنفيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيوربان ناطق بفم لو ناسبت قدره آياته عظما أحيا اسمه حين يورع دار الرمم لم يمتحنا
بما تير القول به استنى ليلا فلم نرتب ولم نيم عيا الورى فهم ما نام فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكيد طرفا من نمم وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ساقط ومن له الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر اللهم صل وسلم على من فاتحيته بديل من فاتحيته بدأ وجد براءة واستهلال ومن خاتميته براءة المختم والكمال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود عين عيان خلقك المتقدم من نور ضيائك صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا وعن والدينا يا رب العالمين لي سعادة من اسم أقدم وقد جبا إلا ما كن منهم فري بحبهم إذن وجاه وبجاههم وباسمهم طيب لنا عزرها واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى دانية ربي بمدحتي شفيع بالمنطق البديع أبغي بها محمدين يا ربنا صل على خير لنا ممن على السماوات العلى بإذن ربي العلي أهلا بشهر المولد شهر العلا والسدد شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول شهر الفلاح والسرور شهر به ساد الدور موسع بين الشهور متوج مكلل خص به ربي إذ كان كربي ليرضي والشفيع بكل خاد معدلين شهر الفرح شهر الذهاب التراحي وفخرنا والمرحي شهر النبي الأفضل على شهر الفاتح إغلاق كون الفاتح من خص به الفواتح وهذا خادم الملل شهر الحاتمي شهر النبي القاسمي وفاتح وخاتمي وآخرين وأولين على الشهر الناصري للحق الشهر الأمري بالعرف الشهر الظاهري بكل واسع نكملي بشار سيدي لأحمرين وأسودي من هذا سبق سوددي يوم انتظار رسولي قد كفى كلها أعباء وكلها بقوله أنا لا عند استداد الوجل
جعلها من خطة جوابه في الخطة من ربه سلطعطا والسالدين تقبلي على البشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسلين البشار المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسلين شهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر عظيم الخلق في المحكم المنزل شهر الذي عثره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل شهر الذي ما ساقط ومن له الحسنى فقط عليه جبريل هبات بكل نور متلي بليل 12 في ويومي لغر وطيب ذلك السحر ونور وقي الجليل علم بكل ما ظهر من خارق يعيد فكر في كرامه البقر كرامه البصر إلى مقام العلي من عجب آمنة حين النسب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهلين خالت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي كما ترى القصر فيه وحل الكسر بسلام المجد دليل مرنة الشيطان جر عظيم شاني من أوضح البرهان لازم يبتلي وجنهم في نكدي لرميها برصدي وأصلها عن مقدي من أجل خير رسلي ورنة الشيطان جر عظيم شاني من أوضح البرهان لازم يبتلي بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل بالمولود في معاد الزولي على بيوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث السر الكوني مقدمي المبجلي الإفضال بأفضل رجالي في أفضل ليالي بالبلد المفضل
والعجم إبريل شار الكرم أكرم بأرض الحرم مولد خير الرسل أهلا بيوم صار تسر واستنار بمن هوى الفخار وغبرة من منزله أهلا بشار النيسان مولد خير إنسان قدوة آل الإحسان والكاملين المكملين وسابعين الولادة وما تاو سادة من وفق ما أراد إله بنزلي أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لما نال اسمي من جديد ينجلي الحمد الأولين لو والآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل وتمتي لآلي بعدتي ليالي في زينة المعالي كالجوهر والصديق بمدحتي شفيق بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه وفضل حب ربه ومن رضاه أملي لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى لدى المقر لسنا مع رفيق الأفضل وكلنا وليا وناصرا حفيا لا نختصي قويا بجاه عبدك العليم وسلم الإله عليه أفضل الصلاة ما دام كونه الإله من أبد لأزل وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه ما سلام من أكمله يا اغفر للناظمها واسمع قارئها وللذي حضر وامهم بخفي لطفه واكفيهم نوائب الدهر ما افاتي كثيرا اجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه احمد ما صبي الخير اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما bay ne yi nguur gi yebal fi nguur yi yebal nañ fi ay ndaw yoo xam ne ñi leen yebal dañ leen a tànn fii ci Afrique gii nag nguur yi fi taxaw yépp ñi ngi sukkandikoo parti looloo tax ñoom
parti lañ gën a fonk ci gouvernement looloo tax nguur yi fi délégué ay kilifaay parti ñoom lañ tànn booleeg daraja yi nga xam ne tegal nañ leen ko ca kii ci wetu baay ci càmmooñam yàgg naa gàmmoo ñun fii xam ngeen kon loolu la Baay wax muy Amadou Cissé Diaby yi waaye kat bii yoon day la Senghor bind Baay bii ñu ko Amadou Cissé Diaby moomu jëm si këram yoonu tey wii moom man la ko dikkal foofu la dëkk xam naa loolu waaye tey moom man Senghor maa ko xebal man la ñëwal bàyyi mu ne defe na leen loolu mu ko bindi day góornóor mii toog ci wetal ndeyjooram moom it jot na carte woowu Senghor bindi ko loolu kii wuutu fi taxawaayam bàyyi nag ne képp ku ñuy xebal ci moom def na ñooña ndaw yooye buñ xagsee ci moom li jëm ne ka leen xebal bàyyi ne moom day wax ne nguur daal xammeehut bànqaas bi ak dast bi lépp lenn la ci moom bépp bànqaas boo xam ne ci dast bi la jokku te fasu de yéena tàggoog dast bi bàyyi ne booba bànqaas daal soo ca jàppee ngoyal yaa ngi ci dast bi waaye buñ màggalee ñuy yónni tànn leen ñu di kilifa kii nga xam ne ci suñu réew mi gannaaw Senghor moo ci topp muy Mamadou Cissé Dia buñ ko tànnee yónni ko ñu xam ne daal ñun fonk luñ ko yónnent bi bàyyi ne kilifa yooyu mu leen di wax booba ba tey dana leen jox wax bi ñu sànni ñuy kàddu ñu déggandoo ko réew mi dend ak ñun bokk ak ñun lu nekk muy Gàmbi gii ñu fara ceeret ñoom itam Jawara xebal na ñoo xam ne délégation boo xam ne ay ministère a ngi ci waaye kat ñiiti parti bi ñi ngi ci ñooñu la tànnit nag bàyyi ne kon nag dañ déglu ñooñu mu ñu wax ñu sànni ci kàddu nu déggandoo ko wasalaam ndax ñoom ñoo bokk mbir mi ba noppi nag ñu xam ci beneen cër boo xam ne dañuy wax ci làmmiñu président bi leen ebal kon nag président wax baa ji bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di sant yàlla moom mi nu may nu fekke at guddi gi le fekke ko gannaaw at yu bare yi nu ko fekkee fii toog ci sa wet yàlla mayetinu nu fekke guddi gi kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ni ko waxee yàgg na lool nu ñëw fi wante nag président Senghor tey la tànn bi nu nekkee Kaolack te di ñëw gàmmu ba tey bés bii la tànn ni nu ñëwal ko fi nekkal ko làmmiñam jëmmal ko sëriñ bi ngay ñëw fi la tey ci turi président Jawara mu ebal pour ñu ñëw teewee si jotaay bi le rajo bi doxul ñëw moom nga nekk ba réewi Russie fi mu nekk nii waaye mu joxe ndigal nañu tànn délégation boo xam ne maa ko jiite
ñu ñëw fekke ci jataay bi nuyul la ko ziyaareel la ko ndokkeel la ci guddi gi la nga xam ne guddi gu màgg la ci lislaam ñun ñi nga xam ne ñun lañ ebal ñu ñëw ñu ngay sant yàlla bu baax ci kaw fekkee jataay bi la ren niki ñu ko daan fekkee ci at yi passé gannaaw boo xamee ne suñuy njaatige président Cissé Dia wax na li nga xam ne moo gën a am fayda ci guddi gi tey te it nga xam ne mbooloo mi dajaloo fi la yépp tey yow lañu déglu si ndax tey du bési politicien te ñun politicien lañu dañuy ebal si file pour ñu teewel di suñuy président yi dinaa ñaan mbooloo mi pour gàttal suma wax emale ko ci yónnent bi nga xam ne moom la président Jawara santaane loolu moo di ñu ñëw fi gërëm la ci sa taxawaay bi nga xam ne moom nga taxaw ci Afrique ñun ca Gambia ak Sénégal ñi fi nekk ñëpp réerewuñu bennoo bi nga xam ne moom la ñaari président yi di doxal benn réeroowuñu itam benn bi nga xam ne waa Sénégal ak waa Gambia moom la ñu nekk tax na be mbooloo mi nga xam ne tey ñu ngi dajee file ci uyu si oote boo xam ne yaa ngi ko oote ci islaam ñun kontaan nañu bu baax pour mun a ñëw teewe si ndaje mi le ngir li nga xam ne ñun ñoo bokk ak yow islaam bi su fekkoonte ni ki président Jawara sax ebaluñu ñu ñëw yow sëriñ bi xam nga ne man duma uute sa jotaay ndax fii laa yaroo fii laa jànge alxuraan fii laa màggee waxtu woo xamee ne ndaje xew na fi la ñëw naa fi loolu moo tax ma ne man dama ñëwee ñaari tànka suma tànki boppa comme doom ci kër gi ak taxawaayu président Jawara mu ebal ma pour ma ñëw àndandoor naa ak benn député boo xam ne moo nekkoon ministre of health bu njëkk ñu ko wax Alhaji Jere Dafe mu boole ma ak Alhaji Mamadou Lamine Cissé nga xam ne moom moo nekk digganteem ak mbiri diine yi mu boole ma ak Alhaji Ousseynou Dieng nga xam ne kenn la ci banqaasi parti bi boole ma ak docteur Ibrahima Samba nga xam ne moom it beneen doom la ci kër gi amee suñu hôpital bi boole ma ak Alhaji Ousmane Seck nga xam ne moom itam ci parti bi la bokk léegi daal sëñ bi pour gàttal wax ji ñu ngi laa ndokkeelaat ñu ngi laa ziyaare ci guddi gi ñu ngi àndandoor ak président Cissé Dia itam di la jaale kilifa gi la nga xam ne moo génn àddina tey muy King Faisal di buuru jullit nga xam ne tey foo xam ne njiiti jullit mu nga fa am na nag waaye comme ni ko président Cissé Dia waxee àddina noonu la tëree tey ñu ngi tax toog di bég ci guddi gi dig màggaay guddi gi dig mu nekk guddi koo xam ne ci la yonent bi ganewoon àddina waaye ci beneen boor bi itam ñu ngeen naxarlu faatu buuri jullit bi la nga xam ne moo xew ci benn bés bi ñu ngeen àndandoor ak président Dia di ñaan pour yàlla yërëm ko pour yàlla xareel ko àjjana ci barke bés bi ci barke guddi gi ak ci barke waxtu wi ñun itam ba tey ñu ngeen ñaan mbooloo mi pour ñu ànd ak ñun ñu ñaanal la yow sëriñ bi ndax yàlla yàggal la ci suñu taxawaay ci suñu kanam yokkate fan may la wér gu matamat ba nga xam ne yoon wi nga taxaw ci taxawal islam ci Afrique ak ci fudul Afrique mu àgg ni ki nga ko soxlaa ñun ñi nga xam ne ci politique bi la ñu nekk dañoo sonn toujours di oo ay kuréel yoo xam ne jubluwaay bi du dara lu dul boole bi xeeti Afrique loolu ñun ñu ne yaa ngi dimbale politicien yi bu baax a baax sëriñ bi ndaxte jotaay bi le jotaay la boo xam ne
réew yi yëpp yi gën a bari ci Afrique teew nañ fi tey kon nag yow daa ngeen dimbale politiciens yi ci seen taxawaay boobu la nga xam ne dañ ko taxawee pour boole région yi pour ñu nekk benn pour yéwénal dund ak doomu aadama yi jàppandil juboo ak koom-koom ba nga xam ne doomu aadama yi dinañ mën a tegu ci yoon woo xam ne moo di yooni njub te yooni njub benn gën màgga yooni islam te xam nañ ne yow sa taxawaay yëpp moo di màggal islam saxal islam yëkkati islam ngi laa ñaan pour yooyu itam sëñ bi nga ñaanal nguuri Gambia ni ki président waxee na nga ñaanal nguuri Sénégal nga boole ci nguuri Gambia boole ci président Senghor ak président Jawara ak ay ministère am ndax soo ñaanalee Sénégal te ñaanaloo Gambie dina am lu des soo ñaanalee Gambie te ñaanaloo Sénégal dina am lu des kon nag ngeen wax na sëñ bi nga ñaanal ñaari réew yi la nga xam ne ñu ngi dendoo nekk benn te seen kilifa yi taxaw pour boole ñaari réew yi pour nit ñi ànd ci jàmm ak ci seen sago léegi nag sëñ bi ngeen baal maa xam suma wax bi ci mun a gudda parce que ñun gan lañu ci ñu njaatige wax nañ wax yi yëpp waaye ñu ngi àndandoor ak moom ci lépp ci bépp kàddu bu rafet boo xam ne wax na ko fi leen wasalaam. Baye de jërëjëf. alhamdulilah. Baye de alhamdulilah. président Amadou Cissé Dia. président Amadou Cissé Dia. suñu doom suñu xarit ni ko mu ko waxee. Baye ne suñu doom suñu xarit ni nga ko waxee. suñu dëkkandoo itam. suñ dëkkandoo itam. bu yàgg ba tey. bu yàgg ba tey. xarit bi yàgg na lool. Baye ne xarit yàgg na lool. jiitu na sax politique. jiitul sax dëgg politique. bi tàmbalee ñëw. bi fi tàmbalee ñëw. benn sërif ñëw na fi di Cheikh Tidiane. Baye mu ne benn sërif ñëw na fi di sëti si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. feebar na ma nag mu wutal docteur. feebar ne Baye nan ma wutal ab docteur. ma docteur tubaab wutal ma docteur africain. te kat man kat bëgguma docteur ab tubaab wutal ma bu africain. Cissé bii laa ko bëggee toog. Baye li Cissé bii si camoño la ko booleeg keroog. mu toppatoo ko bu baax ba xolam sedd mu ñaanal ko. mu toppatoo ko bu baax ba xolam sedd guy mu ñaanal ko it nag. nga xam ne Vincent Auriel ñëw na fi. ba nga xam ne Vincent Auriel ñëw na fi. ci la ma mayoon médaille le centenaire. ci la mayoon Baye bii benn médaille. ku nekk dëkk boo dem rek sa liggéey nga. Baye jërëjëf dëkk bu nit taxaw sab liggéey nga fa te day xattu it nag. loolu yàgg na lool. te Baye mu ne wax boobu day dëgg yàgg na lool waaye ki ko denc day fàttiwul. président Senghor itam. président Senghor itam. ko Lamine indee. bi ko Lamine indee fii. daf koy indi ba ci man. daf ko indi ba ci Baye bii. ni ma la dénkee woon sama bopp kat. ne Baye ni ma la dénkee woon sama bopp kat. maa la koy dénkee Senghor wala lu ko raw. maa ngi la koy dénkee Senghor mii ma indi. wala rek du ko raw. ndax man lépp ci sama dund wéy la kii laa yaakaar. ndax man day li ëpp ci sama dund wéy na te Sénégal daal dëgg waa ji rek laa ci yaakaar. loolu itam lu yàgg la. Baye mu leen dénkaane booba it lu yàgg la yow de doo fàtte dénkaane. te am nay seede am na ñu ko fekke woon. Baye mu ne wax boobu xam lay seede ba tey day xam na ñu ko fekkee woon. maa ko fàttali Senghor. Baye mu ne wax booba mos na koo fàttali Senghor ci seen ab jotaay ñoom ñaar. naa ko seen sa wote bu njëkk ci Sine Saalum. Baye ne ko sa wote bu njëkk ci Sine Saalum. ba nga bëggee nekk député ñaareel. ba nga bëggee nekk député ñaareel. la ma ca def Lamine Gueye def ko ci Ibrahima Ndaw def ko. Baye ne ko la ma ca def Lamine Gueye defu ko ca Ibrahima Ndaw mii itam defu ko ca woon. ndax boobu mënuñ ko. ndax dëgg booba lay bëgg leen waaye mënuñ ko la booba man rek a man. ne ko boo fàttewu ci sama néeg nga xamee ne nekk nga député. Baye ne ko boo fàttewu dey xam na ne ci suma biir néeg nga xamee ne yow nekk nga député. booba Kaolack. Baye mu ne ndax booba day Kaolack
bu këri tubaab yi tëjee bu këri tubaab yi tëjee amul fenn foo mën a téléphoné ci kaw la amul fenn foo xam ne mën nga faa dem téléphoné ci kaw la Senghor ak Ibrahima Ndaw yëpp booba Senghor ak Ibrahima Ndaw yëpp daanañ sol seen mbubbi taw di dox ci taw bi pour ñëw Medina pour téléphoné daa leen sol mbubbi taw di dox ci taw bi dikk ba fii ci Medina pour téléphoné fi pour bëgg a téléphoné pour bëgg a téléphoné loolu bàyyi leen loolu nag xarit bu yàgg la dëgg xarit bu yàgg moo ko waral diggaale bu yàgg la jiggaale bu yàgg la it maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant bàyyi leen mi ngi koy gërëm boo demee da ko dégg mi ngi koy santit jaware itam jawara moom itam maa Aliou Diagne mi la fi jëkkoon yow maa Aliou Diagne yow bii la fi jëkk a àndal yow bii la fi jawara jëkk a àndal bàyyi nii booba day nekkagul lu mu nekk bàyyi mu ne booba day jawara nekkagul lii mu nekk waaye ci kanam maa Aliou Diagne booba laa ko wax ne waaye ci kanam maa Aliou Diagne bii booba day la ko bàyyi waxee ne Gambie ci sa loxo la Gambie daal boo yeboo góorgóorlu ci sa loxo bii lay nekk yow say wax du teppeeku su nekkee mu ne ko su nekkee su loolu amee bu fekkee loolu xam na yaa moom foofa waaye da nga ko doole moomati yaa moomoon foofa de démb waaye tey de kon da nga ko dollee moom xarit googu it ñoom dañ koy sàmm boobu ba tey bàyyi mu ne xarit googu bu sekk ak Gambie ñoom it ñu ngi koy sàmm ba tey fekk na lu jiitu loolu waaye maa ngi jiitam ci kii nag moom fekkee na lu jiitu loolu bàyyam ndax maa Aliou Diagne bii bàyyam ci man la jàppoon maa doon jiitam ci diine bi ci baay bii la jàppoon moo doon jiitam ci diine l'islam ay doomam yëpp dafa leen jëppaloon ci seenam law ay doomam yëpp Muhammad leen jébbal bàyyi léppam ñeexal leen su feeti su feeti kii ñëwee bu feet ñëwee feeti Noël bi feeti Noël bu dikkee moo koy xamul rek bu ma yeewoo suba di dem jàkka ji rek fekk leen ñu ngi ci sant ci ron garab yi bàyyi mu ne lu mu koy xamee su yeewoo suba rek di dem jàkka ja rek gis leen ñu tànt ci garab yi muy Maam Aliou Diagne bi jaxum paak ak ñi nga àndal ak jaxu paak yi daa àndat loolu la ñuy topp ba léegi loolu day ñoom moom la ñuy topp ba léegi baaxuñ ko kontaan nañu foofu bi leen ci seen gouvernement fekkee ba bàyyi mu ne kon day war ngeen a kontaan ginnaaw seen gouvernement kontaan na ba fekk leen ci maa ngi ñaan bàyyi leen mi ngi ñaan nag yàlla nangu yaa rabbi sama borom boromam bi sàmmal ñu suñu président sàmmal ñu suñ président bi ak ñi koy ñu dimbalante ak moom ak mboolem ñi dimbalanteeg moom ci xiw ak yéen waa Gambie ak yéen waa Gambie itam sàmmal leen seen président mu sàmm yàlla sàmmal leen seen président yéen itam dimbale leen dimbale leen ba ngeen mën a dimbale seen réew ba ngeen mën a dimbale seen réew mu xàgg fa mu jëm mu wattu leen yéen ñëpp mu wattu leen yéen ñëpp it da ngeen am ci xaw ci yoon nga xam ne mooy njëriñ réew ba ngeen xaw ci yoon woo xam ne mooy jëriñ réew loolu maa ngi koy ñaan ci guddi gu màgg gi bàyyi leen loolu mi ngi koy ñaan ci guddi gu màgg gii li nga xam ne mooy musiba mi gaar nag li nga xam ne nag moo di musiba mi gaar adduna noonu la bàyyi ne àddina bii noonu rekk la ci ne ba ngay juddu yàlla fa laa sàkkal bés boo xam ne doo ko weesu ku ci nekk bi ngay juddu yàlla daf laa sàkkal bés boo xam ne doo ko weesu bukk dikkee bu bés boobu dikkee nag doo ko jàll doo jàll mukk bés bi waaye doo ko jiitu itam waaye kat doo ko jiitu hit nag bés boobu bés boobu nag naqar wu ci am naqat wi ci am lu tax ñu fàtte mbég mi ñu ci am du tax mukk kat ñu fàtte mbég mi ci am yonent bi ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ci bés bii la génn àddina itam ci bés bii la génn àddina itam li ci ñi mu ci juddoo lim ci juddoo woon kat ba day jotee ci la dee ba dee am jotee it ci la dee ñun jullit nag ñun jullit ñi nag dañuy fàttaliku bés bu mu juddoo woon dañuy fàttaliku bés bu mu juddoo woon ndax loolu xéewal ak yàlla ci ñun ndax loolu de mooy xéewal ak yàlla ci ñun ñu fàtte bés bi mu dee ñu fàtte bés bi mu dee nag ndax loolu nattu la boo xam ne dañ ko war a muñ fàtte ko ndax loolu nattu la boo xam ne dañ koo war a muñ te fàtte ko it waaye humpale wuñ ne benn bés bi ci la yonent judd ci la génn àddina waaye kat humpale wuñ mukk benn bés bii ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci la génn àddina it waaye du
tere muy bés ak mbég ba tey. waaye kat du tere kat muy bésam bég ba tey ndax li ci nekk. yàlla dimbale ñun ñëpp. yàlla dimbale ñun ñëpp yaa rabbi. jox ñu barkeel guddi gi. jox ñu barkeel guddi gi. yàlla wattuñu. yàlla wattuñu. wattu suñ président. wattu suñ président bi. wattu la yow mi mu yónni ci ñun. wattu Amadou Cissé Diagne yi nga xam ne moom la yónni ci moom borom toléré la. wattu gouverneur bi nga xam ne moom la ñu féetale. wattu gouverneur bi nga xam ne moom lañ fi taaj. ak sama doom yi nga xam ne ñu ngi ci seen wet. doomam ji di Moustapha Niass nga xam ne mi ngi ci seen wet. moom dafa gàmmas rek dafa ñëw kër baayam gàmmas rek. bàyyi mu ne kooku day dafa ñëw kër baayam gàmm si kër baayam rek. maa ko sax ñu nekk gouverneur ànd ak moom ak président Dia. bàyyi noonu la ko ne nekk président Dia ak gouverneur ànd ak ñoom. mu ne ko deel man kat damaa war a jiitu ca place ba dem toog. dana ànd ak aadi rek ñoo toog. naa ànd ak aadi dem toog. yéen ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. yéen ñëpp maa ngi leen di ñaanal yéen day xam ngeen dara kon. ak ñi ma àndat. ak Alioune Diagne bi ak mboolem ñi mu àndat. bàyyi ne nit ñi ñaanal yàlla ñun ñëpp du ma leen ko jox wàcc suñ bopp. ku ñaanal Sénégal. ku ñaanal Sénégal gii. maa ngi ñaanal Sénégal. mu ne mi ngi ñaanal Sénégal. di ñaanal Gambie. di ñaanal Gambie it. di ñaanal Mauritanie. di ñaanal Mauritanie. di ñaanal Mali. di ñaanal Mali gii. di ñaanal réew yi yëpp ba di ca. ñaanal mboolem réew yi. Nigeria ba ca Soudan. Nigeria ba Soudan. ba ca Misra. ba ca Misra. ñëpp. ñoom ñëpp. ci ne samay doom nga fa. bàyyi ne réew yooyu li ñuy fasanti ko lépp réew mu ci nekk ay doomam a nga fa. bi jaay say doom lañ. réew mu ci nekk ñu ngi fi toog. réew mu ci nekk lu ca bàyyi ko nga toog ci jotaay bii di dégg. borom tañ laay nee ngeen seen. borom tañ laay lii toog moom la ci kanam. mooy professeur yi nga xam ne. mooy professeur yi nga xam ni. gouvernement Misra ñoo ma leen xabal. gouvernement Misra ñoo ko xabal bàyyi nii ci liggéey bi ko war ci diine l'islam. ñëw di ma dimbale ci njàng mi. ñu dikk jàppale bàyyi nag di ko dimbale ci njàng mi ndax xam-xam bi gën a yokku. ba may am kattan di wér. bàyyi ne ba muy xam kattan tey wér. soxla moom kenn ku ma dimbale ci jàng. booba daal dëgg njàng moom soxlu kenn ku ko ci dimbale mbaa nga di ko difi. nangu mooy kenn ku fi jógee di wuti fenn xam-xam. booba daal nanguwut kenn jóge fi moom dem fenn ñu di la fa xamal lenn. waaye léegi mag ñëw na. waaye léegi nag ak mag ñëw na. soxla naa lu ma dimbale. soxla naa lu ma dimbale. soxna la lu koy mën a dimbale. ma remplacé ci njàng ma doon def. lu ko remplacé ci njàng mi tam nekk fi it nag. te yàlla nga ci dimbale. te dëgg moom de yàlla nga ko ciy dimbale. jàngal naa ay fóote yoo xam ne. jàngal na ay fóode yoo xam ne. ñëpp léegi ñu ngi xam ci dara. fóode yëpp dégg nañ leen ñu samp ay daara. xam ne jamono. xam ne jamono. ku ma dimbale toppul benn taalibe ci ñi may jàngal sax amoo. ku ko dimbale toppul ko benn taalibe rek ci mboolem ñi muy jàngal xamut mooy jàngale moo leen di toppal gannaaw gi. alluwa yi gën a gàtt ndax dara yi sax amoo ku ma ko jàngal. àll yi gën a gàtt kii ndax dari yu xamut kenn ku ko mën a toppal. léegi alhamdulilah daara yu bare ngi. léegi daal alhamdulilah yàlla dolli daara yu bare ngi fi. Misra yi ñëw nañu may suñu loxo ci loolu. Misra yi ñëw leen fii may suñu loxo ci loolu loolu day sa barke rek ko mën nag. jaami wala sar gi nga xam ne. jaami wala sar gi nga xam ne. junneeg luy bëgg a mat ñaar téeméeri at. junni ak luy bëgg a mat ñaar téeméeri at. lañ ko samp. lañ samp jàng boobu. muy tas xam-xam ci àddina si yëpp. muy tas xam-xam di ko wasaare ci mboolem àddina. jaami wala sar tey ñu ngi fanaan ci ñun. jaami wala sar ci boppam. bàyyi ne alhamdulilah mi ngi fanaan tey ci ñun fi la ñuy xënd wala gën nag. te dëgg-dëgg. te dëgg-dëgg. xam-xam. xam-xam daal. Misra la cosaanoo. Misra daal fa la xam-xam cosaanoo. jàng naa ci téere maa ngi ko nettali keroog bi Cheikh Lasar ñëwee. bàyyi mu ne jàng na ci téere keroog ba fi Cheikh Lasar ñëwee mi ngi koy nettali. ñu ne xam-xam Medina la sax foofu lañ ko béyee. ñu ne xam-xam Medina la sax foofa lañ ko béyee. xam nga fa la yonent bi feeñoon moom mi sos xam-xam bi. ndax fa la yonent bi feeñee moom mi sos xam-xam. ñu ne Baxdaad fa lañ ko bojjee. ñu ne Baxdaad day fa lañ ko bojjee ca mbar ma. wal ko. wal ko it nag. Misra fa lañ ko toggee. Misra nag fa lañ ko toggee lépp yobos. réew yi ci des. ñu xomm. Afrique ak réew yi ci des yëpp la. Afrique ak réew yi ci des. ñu ko lekkee.
fa lañ ko lekkee alhamdulilah. xam-xam Medina la juddoo. bàyyi mu ne xam-xam Medina la juddoo jàppal. Baxdaad lañ ko bojjee. Baxdaad lañ ko bojjee. wal ko. wal ko fa it nag. foofu la xulafaa yi nekkoon. Sidina Ali dëkkoon. fa la Sidina Ali dëkkoon. ñu wax yonent ne mooy buntab xam-xam. ki yonent wax ci xaqam ni moo di buntab xam-xam. waaye Misra fa lañ ko toggee ba ñu mën koo lekk. waaye nag Misra lañ ko toggee ba ñor xomm ñu mën koo lekk. waaye ñun Afrique it ba ko Misra toggee lekk nañ ko. waaye ñun Afrique gii dëgg ba ko Misra toggee lekk nañ ca te kenn xëppale wuñu ca it nag. kon nag. Misra ñëwee. su Misra ñëwee. di dimbalanteeg ñun. di dimbalanteeg ñun. te lépp yàlla baax xam suñu président bi. te lépp day bàyyi ne yàlla ak baax ak Senghor. ñoom samay xarit lañ ñaan naa leen professeurs yi ñëw di jàngale. bàyyi ne ay xaritam lañu ñaan na leen ne damaa bëgg am ay professeurs yu fi dikk di ma dimbale ci njàng bi. waaye kat. Senghor nangu wutoon di ñëw. dëgg bu ko Senghor nangu wutoon duñ dikk. waxuma mu nangu ko. bàyyi ne waxut nangu gi rek yëpp ci kat. waaye ba mu nangoo dafa bind leetar Sadat. kii xatte Misra. kay xatte Misra. moom d'accord na ci mi ngi koy ñaan. ne ko d'accord na ci moom it day mi ngi ñaan loolu mu dikk. loolu tax ñu mën a ñëw. bàyyi ne loolu moo tax gaa ñii ci kaala yi mën a dikk. su duutoon loolu kat duñ fi mën a ñëw. mu ne dëgg bu doxu doon loolu duñ fi mën a ñëw. kon nag moom mi ñu dimbale ba ñu am jàngalekat yi ñëw. bàyyi ne kon nag moom mi nu dimbale ba nga xam jàngkat yu mel ni gaa ñii toog. ñu ngi koy ñaanal te ñu ngi koy gërëm. kooku daal bàyyi ne ñu ngi koy ñaanal te it ñu ngi koy gërëm kat. feeñal lu nëbb fu ñu ñaanal Sénégal ñu ñaanal. te bàyyi ne lu feeñ ak lu nëbb fu ñu ñaanal rek ñaanal lañ ko. ñaanal Sénégal rek ñaanal. ndax dëgg ku ñaanal Sénégal day luñ ca biit booba ñaanal nga ko. Sénégal dafa taxaw turu Senghor. ndax Sénégal dafa takkoo tudd seenu wax. tudd Senghor. boo ñaanalee Senghor ñaanal nga Sénégal boo ñaanalee Sénégal ñaanal nga Sénégal. boo ñaanalee Sénégal bàyyi leen ñaanal nga Senghor boo ñaanalee Senghor it booba ñaanal nga Sénégal. ñu ngi ñaanal Senghor yàlla na ko yàlla wattu. bàyyi ne ñi ngi ñaanal Senghor yal na ko yàlla wattu yaa rabbi yal na ko yàlla dimbale yaa rabbi xiir ko ci luy jëriñ réewam te dimbale ko doom sottal ko yaa rabbi ñi ngi ñaanal Jawara itam loolu ak mboolem ñi ci des itam yeneen ministère yu bari ñu ngi fi jóge ci yeneen réew jógee ci yeneen réew waaye ci seen turu bopp rek lañ ñëw ñëwuñ ci turu waaye ci seen turi bopp la ñëwuñ ci seen turi président ay ambassadeur ngi fi ay ambassadeur ba tey ñi ngi fi bu Misra ngi fi bu Misra mi ngi fi bu Mauritanie ngi fi bu Mauritanie itam mi ngi fi Pakistan ngi fi bu Pakistan moom it mi ngi fi bu Nigeria itam kooku it mi ngi fi ambassadeur Iran yi bu Iran it kooku it mi ngi fi ambassadeur moom raw na ministère benn parti rek ministère benn parti rek lañ ko dégg ci lay représenté réewam ca lay wuutu réewam wante ambassadeur moom réew ma yépp la wut ambassadeur moom fuñ ko taaj moo wuutu réew ma ko fa taaj nit kenn nit la koo xam ne daal mu ngi toogal xeetam yépp kenn nit la koo xam ne xeetam yépp la toogal ñoom it maa ngi leen di gërëm te maa ngi leen di bàyyi leen ñooñu it mi ngi leen di gërëm te di leen ñaanal yàlla di ñaanal seen réew di ñaanal seen réew yi leen fi taaj ñu fekke jotaay bii di leen ndokkeel itam di leen ndokkeel ci guddi gii nga xam ne ñu yéen a ko bokk te wuute wu leen ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jërëjëf yow fata fasat ko la rek doo ko fàtte doo ko yàq si nga dégg dara de yaa ngi daal di wax سيدنا محمد أشرف خلق الله تبارك وتعالى وعلى آله وصحابته والتابعين بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإني
أوجه إليكم إخواننا العرب شكري وتهنئتي لكم ولبلادكم. اعلموا أن كل واحد منكم يا أصحاب المعالي سفراء نائب عن أمته كلا، ليس أحدكم مجرد وزير، كلكم نائب عن الأمة جميعا، وكلكم أمته صديقة لنا ونحن صديق لها، كلكم رئيس صديق لنا ونحن رئيس له. وجهوا إليكم تحياتي والتهاني والشكر في هذه الليلة المباركة، ليلة ذكرى مولد نور، مولد الهدى، مولد الخيرات والبركات لجميع الشعوب والأمم، ونحن نحتفل بهذه الذكرى محبة وتحظيما للنبي صلى الله عليه وسلم، ومشاركة مع جميع المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وتشاركوننا بحق ونحن نشارككم بحق، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يعيد علينا بركات هذه الليلة، وأن يجعل الخير في أعمارنا وأعمالنا وأموالنا وأولادنا، وتحمل تحياتي إلى بلادكم الغالية عندنا جمهورية مصر العربية وباكستان وموريتانيا وإيران ونيجيريا الذين مثلهم هنا سفراءهم والقائم بأعمال سفرائهم، وأنا أقدر هذا العمل تقديرا وأعجب بهذا العمل إعجابا عظيما. نعم. وكذلك منظمة الفتح، منظمة الفلسطينية المجاهدة المكافحة في سبيل تحرير بلادها، ومن قتل دون دينه فهو شهيد، ومن قتل دون وطنه فهو شهيد، ومن قتل دون أهله فهو شهيد. والله تبارك وتعالى أمرنا بقتال أعداء الإسلام أعداء الوطن، والقتال بحق. إن نصرنا الله نغلب على أعدائنا، وإن ابتلانا فغلبنا فنحن إلى إحدى الحسنيين، إما النصر والغنيمة، وإما الشهادة ورضا الله تبارك وتعالى ودخول الجنة النعيم المقيم إلى الأبد. لا أطيل عليكم الكلام، وتحملوا تحايانا إلى بلادكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمهورية مصر العربي أعترف بالجميل للأساتذة الذين أرسلوا إلينا هذه البعثة الكريمة التي تقوم بالواجب وفوق الواجب، ونحن سررنا بهم غاية السرور، ووافقونا غاية الموافقة، لأنهم علماء عاملون أتقياء متعنا الله بهم جميعا ومتعكم بهم جميعا، والله ينصر رؤساء بلادكم، ينصر رئيس السادات وشاه إيران
wa raisu Mauritania wa raisu Nigeria wa raisu Pakistan wa uwajjihu lahum shukri wa tahiyati wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yàlla mu màgg mi xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkut te bu fi yépp jógee moo fiy des yàlla moomu di suñ borom defal nañu di ba nga xamee ne soob na ko mu xamal ay mbindeef la sàkk mbindeef yépp kenn xamul dayob li yàlla sàkk ci mbindeef ñu dëkki àdduna si lu jiitu aadama mbindeef yi ñëw bu seen jamono wéy rek ñu wéy ba yàlla bind aadama la yàlla mujj a bind bi aadama ñëwee yàlla def ko muy doomu aadama yàlla teral doomu aadama ci mboolem nu mës a bind doomu aadama la gën a tedd wax na ci alquran ne wala xat karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ñoom doomu aadama yàlla teral na leen ba ñooy xalifa yàlla ci suuf dala ca aadama ba fi tey suuf si ay doomu aadama ñoo koy àtte de lépp lu yàlla bind muy suuf muy asamaan muy garab yi muy jur gi muy njaaxaale yi muy géej gi muy jën yi dëkkee géej mbooleem mooy njanaaw yi nga xam ne ñoo dëkk ci jaww ji mbooleem lu yàlla sàkk muy garab yi nga xam ne samp na ko ci suuf si lépp doomu aadama yee ko moom moo tax mu ne moo leen bindal lépp loo xam ne bind na ko yàlla bind na lépp lu bind ngir doomu aadama rek ñoo koy jëriñoo suuf si ñoo koy dëkkee asamaan si ñoom lay tawal géej gi ñoo ci tukki di doxi seeni soxla waaw di dikk jën yi ñoo koy napp di dundee jur gi ñoo koy moom loo bu leen neexee ñu reen di lekk yi ñu war leen waxamal naa am fil barri wal bahri doomu aadama rek a jagoo war mboolem lu yàlla bind doomu aadama moo ciy war sirru bi nekk ci war nag kenn ñemewu ko firi de waaye daal ñu xam ne doomu aadama rek moo jagoo war de doomu aadama nag ba nga xamee ne yàlla sàkk na ko muy ndoxam ma niim nekk ci biiram ndeyam dafa tëdd waaw ci biiram ndeyam géganoo resti ndeyam de ba mu juddoo yàlla di ko waral ci gannaawam ndeyam yaayam di ko boot yërëm ko lool mu gënal ko sax boppam ba nga xamee ne waaw na ne du ngeen màgg ba nga xam ne kenn mënatu koo boot yàlla dal di ko warloo waaw ci daaba yi de ak saxaar yi bu fekkee ni tukki saxaar ndox yeeg saxaar jéeri yeeg automobile yeeg ak avion yi léegi ci jamono ji wax na fa mu limee ba yàlla tuddee waruwaaye ne wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wax na wa zinatan teg na ca ne wa yaxluqu maa laa taalamoon yàlla mi bind fas ndax ñu di ko war mu bind bax la ñu di ko war mu bind mbaam ñu di ko war ne ne dana bind itam lu ngeen xamul de loolu saxaar yi moo ci jëkkoon a feeñ yàlla sàkk ay saxaar ñu di ko doxee ci géej gi gannaaw gi mu sàkk saxaar jéeri far ñu di ko doxal ci jéeri ji loolu fenloo na léebu yaaram mu jëkk inna safinata la tajri alal yabasi léegi saxaar jéeri moom waaw dafay dox ci suuf soow rek te gannaaw gi léegi yàlla sàkk na ay waruwaay yoo xam ne ci jaww ji lañuy dox rek far mooy aw yow yi nga xam ne moo xew ci jamonoy léegi de boo lëggee mu def lu ko soob de wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna damay wax ne maa moomu lu nekk xaj na ci rek yatti maa ci alquran amul lu ci xajut de balka sa boobu bi maanaam yuhiitu bi ilmihi wala maa yaatihim taawiluhu kooku maa moomu lu nekk xaj na ci rek naka noona wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna rek
wa allamaka maa lam takun taalam. yàlla bi mu sàkkee yëf yooyu yëpp doomu aadama yi la ko sàkkal ngir teral leen mu wërsëgal leen ñam yu neex rek la ñuy dunde jur gi ci ñax mi rek la ñuy far bu ñuy lekk dugub bi itam xëy na dañ koy xar noonu rek jox leen ñu yëy wala bu ñu teddee ba tedd ñu jox leen pepp de ñu yëy pepp ma waaye doomu aadama moom balaa lekk dugub dañ ko wol dindi cox ba togg ko toggale ko ci ay xeet daañ ñilu muy ndox ñu def xorom def sanqal def ab rënd mu soog bi basaab ki gën a tuuti sax yooyu dana ca daje doomu aadama soog ko mën a lekk rek du tax ko wërsëg yu neex yooyu mu teral ko itam ba yàlla mbooleem li mu yónni ci yonent ca aadama ba ci gën ji mbindeef yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yëpp ci doomu aadama la leen yàlla yónni de yonent amul ci jinne doomu aadama yi rek la yàlla yónni ci doomu aadama rek la yàlla wàcce ay téere wàcce na téeméeri téere ak ñeneenti téere waaye yëpp ci aadama ki doomam la ko wàcce de ba nga xamee ne moom la yàlla teral ba wàcce ci moom téere moom la yàlla teral ba togg ko jëf tëkku ko dig ko soo xamee ne def na li ko yàlla sant yàlla daf koy fay ca kër a xéewal ga muy aljanna su fekkee ni mooy na la yàlla santaane yàlla dina ko buggal waaw ca kër ak mbugalam nga xam ne sàkk na ko ëllëg de loolu mbindeef yi ci des xamuñ jooju daraja de li yàlla aaye doomu aadama yi xam ne doomu aadama ji ko ci def tooñ nga sa borom te da nga gis ne doomu aadama yu xees nga bàyyi may moom la ñuy dëggee ci mbedd mi waaye yàlla tegu den jenn jëf aguñ ci jooju teraanga rek ba nga xamee nag ne téere yépp ci doomu aadama yi la wàcc juróom fukki téere wàcc na ci siisu doomu aadama ñett fukki téere wàcc na ci Axnoox mooy Idris ki nga xam ne moo jëkk a bind fukki téere wàcc na ci Ibrahima fukki téere wàcc na ci Muusa lu jëkk Tawreet ak Linjiil ak Saboor ak Furqaan muy téeméeri téere ak ñeneenti téere ba yonent yàlla Muhammad ñëwee mbooleem téeméeri téere ak ñeneenti téere yooyu de yépp yàlla dajale na ko ci alxuraan jox ko yonent bi rek te yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom rek jagoo téere bi yàlla wàcce ci moom xeetam di ko jàng ba wattu ko di ko tari de da nga gis ko ne ko tuuti alxuraan ne ci dënnam de Muusaa ñaanoon na boromam ne ko gis naa aw xeet woo xam ne seen kaamil ci seen i dënn la nekk may ma ko ci sama may ko bani Israël mu ne ko bul jege yàlla li ci dim loolu xeetu Amadou ko moom xeetu Amadou rek ñoo jagoo seen i kaamil nekk ci seen i dënn de alxuraan jooju bi nga xamee ne yàlla wàcce na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko muy mujjisaat gi nga xam ne moo gën a màgg ci mboolem mujjisaat yi yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam yonent yi yàlla yónni ni ñuy xamee ne yonent yàlla lañ mooy ñu indi ay mujjisaat ab yonent bi ci kawteef mooy juróom-ñeenti kawteef de yonent nag moom sallallahu alayhi wa sallam saabaam yi alfaka xadin lañ téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeneenti junne ku ci nekk gis nga ci yonent karaama koo xam ne yow kenn yaa ko gis keneen gisu ko de xanaa bon téeméeri junne karaama ngoo xadde ba noppi yàlla def na alquran muy mu gisaat de alquran lépp yàlla gaarloante naag yonent gaarloante waa Quraysh ci alquran lépp ku day ni tamaati din soo jinno ala an yaatoo bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi misli walaw kaana ba'duhum ba'dan zahiran di leen ñenn ñi dañuy dimbalante sax ba nga xamee ne xam nañ ne lott nañ ci def lu mel ne alquran mu ne faatu bi hasbi suwarin mislihi muftariyaatin mu gaarloonte fukki saar rek na ngeen def boobu lu mat fukki saar rek yu mel ne alquran loolu itam ñu lott ca de mu gaarloonte wenn saar de faatu bi suratin mislihi wenn saar fa in lam tafaloo walam tafaloo li gën a naqari Quraysh ci àddina te amut paj-paj mooy li leen yonent ne li ma leen wax defu leen ko te du ngeen ko def mukk te bëgguñ lu mooy fenloo yonent bi te mënuñoo fenloo loolu de jéemuñ ko
te duñ ko jéem mukk la ba àddina ba fa àdduna yem de benn saar ci alquran mu gisaat la te saar bi gën a gàtt mooy Kawsara ak Lixlaas ku ci nekk ñetti aaya la kon ñetti aaya yi ne ci alquran nekk na alquran juróom benn junne ci aaya te ñetti aaya yi nekk di mujjiza kooku ñaari junne yi mujjiza da nga xaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq ko de moo tax alquran mooy mujjiza bi nga xam ne moo gën a màgg ci mujjiza yi de moo tax ñu bari gëm nañu rek ngir dégg alquran waaw buñ déggee alquran rek dal di xam ne ci wax du waxi doomu aadama rek wala ibnu Muxayrat rek nga xam ne moo gën a noonu yonent te moo gën di xéefar ba nga xam ne dégg na alquran daf ne wax wallahi wax ji ma dégg du waxi nit du waxi jinne te wax ji le ma dégg am na ren am na meññat am na suufa am na kaw te wax ji ma dégg wallahi dafay kawee waaye duñ ko kawee mu ko daa dina ñu ne Saba al Walid ñu ne Walid jàng na de waaw waaye dëgg Quraysh yëpp danañ jàng de Abu Jahl ne baleen maa ngi moom man danaa ko murtadloo de dal di ñëw fekk si waaw fekk Walid ca këtam de ne ko Quraysh day ñu ngi lay dajaleel sarax ndax dañoo dégg ne da ngay yalwaani waaw bu moo la tax a dem ci bëgg a jébal yi ci Muhammad mu ne ko yaa bon loo dikkee xam nga ne Quraysh day ku ma paara la amu fii waaw ba di ma sarax de mu ne ko loolu la ñëpp wax de waaw mu ne ko loo dégg ci dem di topp Muhammad mu ne ko li am daal mooy wax ji ma dégg du way du muxaaba duñ njabar du ay nar du lu nit wax du lu jinne wax ji ma dégg am nay ren am na kaw am na meññet te wax ji ma dégg fay kowe waaye lu yàgg-yàgg duñ ko kowe de Abu Jahl ne ko fokk nga weddi nag ndax soo jengee daal topp Muhammad Quraysh yëpp daañ jeng de mu ne lu may wax da ngeen di wax ne Muhammad waykat la ndax mas ngeen koo gis mu màndax benn bayt xam ngeen ne yéen a gën a mën a fen Muhammad du waykat de Muhammad buy nettali way sax waaw du ko mën a àggale yonent daana misaaloo baytu waykat bi naa sa tubdi lakal ayaamu maa kunta jaahilan wa yaatika maa lam tusa man lam tusawidi bil axbaari noonu la ko daa nettalee moom yonent wa mën da man la ko baytu ba ma àggale te wa yaatika man lam tusawidi bil axbaari moo gën a fasaa ñépp nag te jiital hamda moo gën a fasaa waaw jiital fadlatu moo tax moom mu jiital wa yaatika man lam tusawidi bil axbaari noo ko def alquran jooju mooy mu gisaat bi nga xam ne wàcce nañ ko ci yonant am na fukki maas ak ñenant léegi ba tey muy gën a xees te yonant yëpp amoon nañu mu gisaat naam waaye ku ci nekk sa mu gisaat dem na nekk na ngelaw léegi kenn gisatu lu ca bokk rek waaye mu gisaat bi nga xam ne fay dund ak ñun ba àdduna jeex te du fi jóg te du dara moom amul jëmm amul dara ay xaraf yi ñuy wax rek la jooju doole yàlla mi ko jox alquran jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku rek mooy yàlla ji nga xam ne moom lañu war a jaamu mooy kenn te moo wéet te mooy waaw ñu di ko jaamu def ba yàlla teralee doomu aadama yëpp nag mu tànn ca jullit ñi de ñooy ñi nga xam ne waaw ñoo gën ci doomu aadama yi de doomu aadama gën ci mbooleem li yàlla bind jullit ñi itam tey xeetu yonent ñoo gën ci mbooleem doomu aadama de kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi yàlla wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene xeet wi gën ci xeet yi ndax lan ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuna billah gën gi nga xam ne xeetu yonent gën na ko xeet yi nag ci yetti jikko yooyu rek lay jóge de du ci melo bu doon weexaay yahud dañoo weex du ci cosaan waaw yahud yi Ibrahima ay seen maam mu ngi aju rek ci yetti jikko yooyu gëm yàlla di digle lu baax tey def lu baax de di digle lu baax di tere lu bon te nit
balaa digle lépp fekk dafay jëfam de ku digle sa jëf daañ la toppaloo waaye ku diglee lu baax te toppaloo ca dara nga tere lu bon ba noppi di ko def booy itam waaw booy diglewu la def yàlla mi nga xam ne moo tànn xeet bii nag ci lu mu leen tànne mooy yónni gi mu yónni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet bii de muy mujj ak yonent yi tey seen ilimaan te moo leen di jiite bu ñu demee fa yàlla bu ñuy jàkkaarleeg yàlla mooy nekk mooy xutba de kenn du wax waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima Moussa ak Insa ak Nuux ña nga fa naam waaye kenn du wax yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy wax de boo xamee ne yàlla mer na ba bëgg a boole ñi gëmoon ak ñi gëmul ñëpp itam kenn du ramu yonent sallallahu alayhi wa sallam donc mooy taxaw di ramu de mooy jëkk a dugg aljanna sallallahu alayhi wa sallam dugal xeetam moo tax yonent moomu mooy gën ci yonent yi téeréem bi moo gën ci mbooleem téere yi diineem ji moo gën ci mbooleem diine yi wala moom rek ay diine sax inna diina inda Allahi al-islam wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu alquran saxal na ne islam rek moo di diine ku jàpp diine bu ko moy yàlla du ko nangu ci yow de yàlla mi ñu tànn may ñi yonent bi ñu may nag ci guddi tey bii la wàcc ci àddina di doomu aadama di dox ci suñ diggante nga xam ne mooy jëmmi sariyaatu de mooy alquran ci nga xam ne moom laa doon wax tuuti ci moom léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi alquran de lépp lu mu wax alquran la lépp lu mu def alquran la sariyaatu mooy lan sariyaatu mooy lu yonent digle mu dal di war ak lu mu tere mu dal di haram ak lu mu def moom ci boppam ñu dal di ko war a roy ak loo xam ne def nañ ko ci kanamam waaw te weddiwut ko ndax yonent sañ la noppi ci luñ sib de lépp luñ def ci kanamam te muy luñ sib waaw weddi ko war na ko de lépp luñ def ci kanam yonent te waxu ca dara rek waaw loolu sariyaatu la rek inna anzalna ilayka al-kitaaba litahkuma bayna an-naasi bimaa araaka Allah moom lépp loo xam ne yàlla wan na ko rek su ko àttee mooy àtte ba nga xam ne moom la yàlla wàcce de moom la gërëm ca kaw asamaanam ya de yonent boobu guddi tey gii la juddoon ca Makka ca kër Abi Taalib ci xuru Abi Taalib ba mu juddoo Makka moo tax Makka di gën ji dëkk yépp sallallahu alayhi wa sallam ci guddi tey gii la juddoon garab ba yonent léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmme alquran de lépp lu mu wax alquran la lépp lu mu def alquran la sariyaatu mooy lan sariyaatu mooy lu yonent digle mu dal di war ak lu mu tere mu dal di haram ak lu mu def moom ci boppam ñu dal di ko war a roy ak loo xam ne def nañ ko ci kanamam waaw te weddiwut ko ndax yonent sañ la noppi ci luñ sib de lépp luñ def ci kanamam te muy luñ sib waaw weddi ko war na ko de lépp luñ def ci kanam yonent te waxu ca dara rek waaw loolu sariyaatu la rek inna anzalna ilayka al-kitaaba litahkuma bayna an-naasi bimaa araaka Allah moom lépp loo xam ne yàlla wan na ko rek su ko àttee mooy àtte ba nga xam ne moom la yàlla wàcce de moom la gërëm ca kaw asamaanam ya de yonent boobu guddi tey gii la juddoon ca Makka ca kër Abi Taalib ci xuru Abi Taalib ba mu juddoo Makka moo tax Makka di gën ji dëkk yépp sallallahu alayhi wa sallam ci guddi tey gii la juddoon garab ba yonent juddoo àddina yépp xam nañ ne yonent bi judd na sallallahu alayhi wa sallam nguuru Kisra gi gënoon a màgg ci nguur yi diwaanu Kisra dafa toj fukki toj ak ñenant xotteeku fukki xotteeku ak ñenant moo ma tax yàqu na rek mboolem xéewal yi ci àddina yépp guddi keroog dañoo jatu rek safara yi nga xam ne moom la Faris daan jaamu taal ko junne at mas la fay te guddi ba yonent juddoo la fay gamaj ba mel ni ndox fa taawoon de booy retu saa seen ndox mi nga xam ne moom lañ daa root
seen robinet yëpp ci la jokkoo kera ba yonent juddoo dafa ñiis ba mel ni fa ndox ma dëkkoon mu mel ni safara lañu fa taaloon def sallallahu alayhi wa sallam xeram yëpp jatu ba yonent juddoo bàyyi may wax nañ Quraysh ci Makka seen bàyyi may dawee nañ ci penku jëm sow ñi dawee ci sow jëm penku ñoom ñëpp ñiy wax ne dégg leen gis nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy dégg xaatif itam xaatif mooy baat booy dégg te gisuloo jëmm jee wax de ba yeneen fi juddoo foo tollu dégg xaatif mu di de Muhammadun wa rabbil bayt te àdduna yëpp war na ñëw dégg de ki nga xam ne mooy borom ramu mi juddu na ki nga xam ne mooy borom sariyaatu juddu na ki nga xam ne mooy sa ngab way jëkk ak way mujj waaw juddu na mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen yonent boobu moo ñu gënal ci xeet yépp bi nga xamee ne xeetam na ne moo gën ci xeet yi téere moo gën ci téere yi diine moo gën ci diine yi te loolu lépp da ci moom lañ ko jëlee kon soxla ñuy wax ne moom itam moo gën ci yonent yi dëkk moo tax wàccut mu jëm asamaan xotti asamaan yi juróom-yaar xaral sa kursi yoog mustawan dem ba ca péeb yàlla ba nga xam ne jege na yàlla ni xalaa ak yaari xoccam de wala xocc ak yaari xalam loolu jege ñante yaari jëmm fa la mën a yam ñu ne laay jene wala lu ko raw sax lu ko raw nag moom bon yaari jëmm neetu fa def ba nga xamee ne loolu xam na sallallahu alayhi wa sallam jaam la ko yàlla tudde de ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa jaam la ko tudde foofu moo tax Busiri way na ko ne moom yërëm nañu suñ xel yi ba nga xam ne indiwut ñu luy lënt waaw ñu di ci réere waaw ba di ko jaamu de su fekkoon ne subhaanallazi asra bi nabi yi la waxoon bon mën naa ne mën nañ ko def tafsir bi nabi yi ak bi bunna yi kenn mënu koo xamee de su ko defee ñu réer gis nga xam ne ni la waaw nasara réere ba defee saa waaw muy doomi yàlla def naka noona maqaama taxaw ci mbindeef yi di woote jëm ci yàlla kooku it ci maqaama mi gën a kawe la jaam lañ ko fa tudde de wa innahu la maqaama abdullahi yatoo kadoo yekkoon na adi di bada ba muy rañaan jaam la ba ñuy wàcce ci moom téere bi jaam la ba nga xamee ne mi ngi woo mbindeef yépp jëmee ci njub booba itam jaam la de moo tax mu ne maay sangab doomi aadama yépp de waaye daal loolu du sama tiitar mooy nekk gi ma nekk rek di jaamu yàlla def ma firi loolu ma ne loolu lu tax di tax mooy lan mooy kañ lay mën a nekk sang mooy bu nekkee ci mbindeef yi bon mbindeef yépp mooy seen sang waaye bu delloo ci yàlla jaam lay mën a doon te maqaamam mu delloo ci yàlla moo gën a koy maqaamam mu nekk ci mbindeef yi def moo tax mu ne ana sayyidu waladi aadama wala faara aadama ak kuy juddu gannaawam ci sama ren ker dañuy nekk péncam yàlla def moom mooy ramu péncam yàlla ñu ne ko ramal ñu ramal la laajal it ñu jox la de loo laaj rek waaw ñu jox la ko de googu pal moom rek ko am le ñaari pal su taxutoon ak yow bon du ma bind dara kooku yonent rek ko am sallallahu alayhi wa sallam ak laajal loo bëgg waaw loolu ma jox la ko de yonent moomu nga xam ne loolu lu tuuti li ma wax ci moom ci yonent boobu laa ko wax yonent boobu moo gane si woon àddina ci guddi tey gii de guddi fukk ak ñaar ci weeru gàmmu de lu tax yonent judduwut ci weeru koor judduwut ci weeru rajab judduwut ci muharram yaaram rajab lañ daa màggal ci mbooleem weer yi ak muharram l'islam ramadan la màggal shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin minal hudaa wal furqaan boobu moo gën ci weer yi yonent nag yàlla daf koo gënal ci liggéeyu boppam jibbati ko wut dara su juddoon ci weeru koor ñu ne barke weeru koor bee ko dal su juddoon ci bésab àjjuma ñu ne àjjuma barke àjjuma jee ko dal su juddoon ci tamxarit noonu mu juddu ci weeru duut
wenn weer ci weer yi ñu daa compter muy weeru gàmmo muy guddi tey gii dal di ko mujjël nag muy guddi gu gën ci mbooleem waaw guddi yi de ngir moom ci moom la gënee ci bésam altine ba ca yonent juddoogut du benn bés bu ñuy compter rek yahud daanañ màggal affaire nasaara di màggal dimanche waaye altine moom amu doon dara de bay ci yonent juddoo nag dal lay nekk moom itam bés bu gën de weeru gàmmo ci guddi fukk ak ñaar mooy guddi gu weex gi mooy guddi gu leer gi lu tax ñu tudde ko guddi gu leer mooy guddi gi nga xam ne lëndëm amul ci de guddi gu fukk ak ñaar boo xamee ne jant sono rek weer wa dal di fenk te weer wa du suuf lu may fajar dafa xar ci guddi fukk ak ñaar rek la loolu yaamee de bu jant so rek nga janoog weer wa te buy suux rek booye boo jiddi suba guddi yi ci des nag kon am na lëndëm lu jiitu weer wi fekk wala mu am lëndëm ndax weer wi dana suux te fekk bët setu yi guddi moom lëndëm amu ci weer wa fekk na ba nga xamee ne jant sona te du suux lu may fajar dafa xar dem moo tax waykat bi tudde ko waa guddi gu leer ga de ci askan woo xam ne yàlla leen tànnal boppam ne ne dañu di ma tànnal ay ndey ak i baay bee dale ca aadama ba ma génn diggante Abdoulaye ak Aminata sama baay ak sama yaay musuma judd ci njaaloo waaw sëy bu wér rek waaw xéefar ma su ko judd moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu kat mu ngi ni dunu tumuranke waaye benn tumuranke amul ci ndax adduna mas da wéeti juróom-ñaari wàll yi nga xam ne ñooy tax taw di wàcc ñooy tax doom yi di juddu ñooy tax ba suuf si di saxal gàncax ñooy tax waaw ngir di am le ñooy tax wërsëg wi di am ci barke waaw juróom-ñaari yooyu ñooñu mos ñoo ñàkk ci àddina su fekkee mos ñoo ñàkk ci àddina nag kenn di cee bàyyi bi yonent ba ci jamonoom waaw loolu dara tumuranke wu jëlee moo tax kéefar mosu koo jut wét la nag ne waaw siisu mooy maamam gannaaw siisu Ibrahim gannaaw Ibrahim Ismaël doomu Ibrahim gannaaw Ismaël nag diggante Ismaël ak Adnaan askankat yi bind nañ fi ay maam yoo xam ne yonent ne du dëgg ne kataba na saaboona ne askankat yi dañuy fende waaye wét na ne ci sëti Adnaan la bokk sallallahu alayhi wa sallam wét na ne ci sëti Ismaël la bokk de waaw li ci des yépp waaw loolu wérul de sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo nag ñu tànnal ko ay ndey tànnal koy bàyyi ba mu juddu diggante Abdoulaye ak Aminata Abdoulaye ba mu dencee Aminatu ci weeru rajab ba tëdd ak moom rek la Aminatu dal di ëmb yonent bi ba Aminatu ëmbee yonent bi ba am ñaari weer Abdoulaye dee yonent amul bàyyi yonent juddu sallallahu alayhi wa sallam ba am ñenenti at yaayam dee muy jidim boo xam ne xamul kenn koo gàddul dara lu may yàlla ba tey su ndeyam ak baayam doon ay kilifa yar ko booy jikko yu baax yi nga xam ne yàlla mas na bind doomu aadama di ko am bon danañ ne ndeyam ak baayam a ko ci def ndeyam a ko yar baayam a ko yara nii waaye loolu yëpp moom kenn mënu koo ñàkk baayam dee na ba mu juddoogut kooku defalu ko dara yaayam dee na ba mu amee ñeenti at kooku yi defalu ko dara yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ay xew na nag ci dundam ba nga xamee ne juddu na xew-xew yi ma nettali woon ci nguuru Faris ca la feeñ yaayam fa mu toog di ko wasin ca Makka mu ngi janoog taaxi tubaab bi ci Rome de ci Europe fii de ngir leer ga mandat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu juddoo dafa tisóor yi ne alhamdulillahi rabbil alamin malaayika yi ndokkeel ko def